ah ana Amadou Ba daw na. dafa nañ ka. ah. daw na leen ak jàmm ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek génn ko àddina kii di Adja Diallo dëkkoon fi nga xamante ne rek moom mooy ca douane bu Ngor moom Adja Diallo nag ñu fàttali leen nag ci manifestation bi nga xamante ne rek moom moo amoon ca dëkk ba ca koñ boobu doxoon diggante ñii di gendarmerie rek ci lañ ko daal di faatoon ginnaaw rek bi ñu ne seen suuf si nga xamante ne rek seen maama ko moom duñu ko jox kenn nag mu koy pasaree mbir mu nu mel moo waroon rek ñu doon def ab manifestation ba kii di Adja Diallo nag nekk ab xale daal di ci jëlee gaañu yu métti rek waaye mujjee see ñàkk bakkanam ginnaaw rek ba ko bañ ko faatee ba noppi rek ak ab bal jamono ji nag li nga xamante moom mooy certificat de mort ba la mu daal di xam ne rek mooy génn ko àddina kii di Adja Diallo nag présence métallique génn ci benn yoon ak célébrat droit nag lañ ko daal di fëgg looloo waral rek mënut a survécu ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daal di nañ koy am jamono ji nag ñoom ña ngay sàkku rek ñeneen nag ba réel lañ ko daal di dóor waaye autopsie bi nag la mu daal di joxe rek ak la am c'est diamétralement opposé waral rek ñuy sàkku nag ñu daal di ci indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee waral kii di Amadou Ba nag ne da koy def li nga xamante ne nag moom mooy ab visite boobu ak léegi nag toll na ci ñeenti weer ñu fàttali leen kii di Adja Diallo bu mu génnee àdduna ak léegi mën na ñeenti weer waaye kii di Amadou Ba da doon dem rek yóbbul ak njaalam waaye daal daanaka yeggul ndax dañ ko daal di yuuxoo ba noppi rek di ko sonkoriser du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir am yeneen info